Moussa man ci famille bu mag laa bokk ay fajkan lañ samay maam ay borom xam-xam lañ ci côté boobu ay saaxil lañ mooy ay njabarkat lañ yoo xamante ni pour moom ku ko xam xamee ko sunguf ak fas. dama ko jàng ba maîtriser ko Moussa ki ma doon jàngal lépp mu nekkee ndaw avant may jàng alxuraan ni lii laa njëkk a jàng sama maam bu jigéen borom xam la nga xam rek yow loo xamante ni ñëpp a xam na. waa ji bi yow xanaa bëggoo ay 4x4 bëggoo ay kër yu rafet loolu moo gën a gaaw pour may la xaalis. gaa yi te gaa yi ne alxuraan bi dafa yéex te yow nga nekk ci rek. alxuraan dafa yéex waa ji démb ak tey yéexu bu fekkoon tey jii moom ñi mu demoon tey jii sacrifice yi muy def gis nga seytaan tey nga xam ñu bëri. léegi ñenn ñi dañuy toog naan dañuy yokk wërsëg subhanallah jël kàddu suñu borom xam nga jël li nga xamante suñu borom moom moo ko moom ñu naan ñun dañ koy def. يا نعم المولى ويا نعم النصير يا taxaw takku tembe taxaw seetlu عليك waaw alhamdulilah ala kulli xaal comme ni ñu koy waxee rek moom dafa dëggal waxu yàlla subhanahu wa taala te aussi amaan na ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu ñaanoon moo nangu yonent bi dafa ñaanoon képp ku fajoo lu mel ni alquran ak sunna yàlla na la yàlla faj képp ku fajoo leneen lu bokk la alquran ak sunna yàlla bu la yàlla faj. alxuraan. kenn mënu ko natable. ñoo ñaan comme yàlla nañu yàlla faj ak képp ku fi ñëw aussi ak képp ko mënut dem ak bépp bërëb bu ñu mën a fajee tamit ci alquran ak sunna yàlla na yàlla faj ñooñu. bon wa nunazzilu mina al-qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin loolu du suñu kàddu suñu borom la subhanahu wa taala foog nga gëm ko wóolu ko aussi tamit nga nekk tamit yow mii di faj tamit nga nekk comme ni comportement yi nga xamante ni lislaam di ko laaj tamit foog nga koy comporté di ko doxee di ko jëfee tamit mooy taqwa ak tawxid incha allah waaw moom boo gisee nga téye ko fi depuis démb léegi parce que bu ñëwee dafa sonn. parce que depuis démb maa ngi fi pour faj. moom commerçant la bu mag ci affaire business la doon def ci affaire commerce daal bon nee na moom dafa njëkkoon am benn soxna boo xamante ni da ko takkoon parce que dem nañ ba am ñaari doom yàlla def seen diggante ñu tas bu ñu tasee mu dugaat ci beneen soxna takk mais bu mu takkee beneen soxna ba léegi aawa bi bàyyi ko may ko jàmm nee na du mus a am dara te aussi ngóoram tamit du dootul mën am benn bànneex ci sëy léegi moom bu mu déggee tëkku yooyu mu takk soxnaam aussi tamit amatul bu tiimee soxna si du ko mënal dara. léegi soxna si tamit yàlla def mu dem ba benn moment jëpp ëmb tamit ëmb bi yàqu. léegi soxna si woo ko di ko menacé di naan carrément waxoon naa la ëmb bi day yàqu yow dootoo mënati dara sa soxna sa liggéey dootul baaxati. mu aussi nee na bépp marchandise boo xamante yor na ko day seey ci loxoom. leb na façon leb bu nekk façon banque bu nekk leb na ko ba tey jii xam nga day jéem a làqatu sax ci ñenn yi. te ñi ko doon jox marchandise di ko jàppale sax ñun dem nañ ba arrêté. parce que bu ñu ko joxee marchandise di ko bëgg a jàppale sa affaire day yàqu parce que li koy waral mooy yeew yu bon yi leen di yeew ñoom parce que soxna see da ko jugal téye na ngóoram téye na tamit xam nga ay li côté liggéeyam daal moom parfois pour mu xëy sax problème lay doon te aussi dañuy dem ba néew yaram. sama bopp dafa diisoon gan mun ma téye sama bopp mu doon macha allah. nee na mënutul julli te aussi di mënutul concentré normal fu mu nekk de ànd ak xadar ak fitna. nit bu ñëwee indi ko jàmm sax dañuy gis commencé xam nga mel ni kuñ tel daal. monsieur lay indi bon nee na façon sëriñ bi nekk dem na façon rey xar bu nekk def na ko sacrifice yu ñu def nee na dem na ay dëkk yu bëri fii ci Sénégal xam nga pour maamuñu fi ñu dem daal. mais gisul résultat. fu ne dem naa fa. fu ne dugg naa fa. nga xam naa alxuraan rek mooy dëgg. mooy dëgg. bu ñu fi ñëwee démb ba léegi duñu jiitu avant tout ñun nit bu ñëwee ci ñun dañ lay delluwaat ci yàlla. xam nga xamal la luy alquran xamal luy sunna delluwaat la tamit ne la carrément alquran ba ci bëggee faju comportement yi nga war a comporté aussi tamit. yàlla mooy wéral doomu aadama pour yàlla wéral na nag foog nga mel ni nga war a mel jéggalu ko tuub ñaan xam nga. ñu aussi ñu def li ñuy def après yàlla mu ci ndam incha allah. bon buñ ko traité gis nañ lii génn ci yaram bi. aussi tamit toog nañ tamit xool gis yaram bi nu mu doon néewee ak nu mu diisee woon aussi commencé naa bàyyi léegi mu commencé firi. lu sant ak yëg-yëg oyof parce que depuis démb maa ngi fi pour faj. xam nga comme façon yi nga xamante ni ñoom yooyu la ñuy takk mooy comme maamu nii mooy saaxiri daal. léegi gis ñenn ñi parfois dañuy bëgg a dem ñu dem ci ay maamu ñu kànnaar la say tànk ñu kii du dem.
da ngay bëgg a xëy doo mën a xëy. nga gis ñenn ñi aussi tamit dañ lay dugal ci ay genre jaaro yenn góor ñi nga xamante ni dañ lay def ci jaaro leen seen soxna laaj dañ ko koy jox danañ koy jox. beneen affaire bu ci topp tamit gis ñenn ñi tamit parfois dañ leen di fas yoo xamante ni dañ leen di sëf ñu leen sëfee dañu mën dara. te lu gën a bon ci seytaan bu fekkee dañ la boole ak moom da lay stressé loolu benn stress bu jiitu avant tout mooy dootoo nelaw foo toog yaa ngi xalaat nit buy wax ak yow sax yaa ngi absent. boo toogee sa bërëb liggéey yow dootoo fi nekk léegi nit ki nga xamante ni du nelaw ni mu waree. pour mu mer day yomb. ñu la koy wax sa nopp nga am loo yëg sa yaram bokkul ak yeneen yi. waaw kon amul lenn loo ci nëb parce que sama bopp moo ma tax a jóg. sama wér gu yaram moo ma tax a jóg. nit kooku tamit pour muy julli tamit julli normal du yomb. buy julli aussi du mën a concentré normal li koy waral parce que sëf yi ko sëf te seytaan bu la xasee ba boole moom day doon ngelaw si biir yaram. day daw di ko diisal aussi nekk ci biir yaram bi tamit xam nga di manipuler nu mu ko neexee daal. di indi ay tremblement di indi xol bi di toog aussi moom dootul bëgg di gis benn nit day bëgg di isolé wu toujours. xam nga façon yooyu noonu façon yoo xamante façon yu yéeme. na góorgóorlu parce que alxuraan amul caaxaan alxuraan amul caaxaan di ko ñaan yàlla mu gudd fan rek. bon lii yeneen gàllaaj la yoo xamante ni dafa am ñoo xamante ni parfois dañuy ñëw di jàmbat ay ndigg ay genre mel noonu soit ñenn ñi dañuy siy daanu ñenn ñi tamit aussi dañuy gis yenn problème tamit ñu am ko mooy ñu am benn jafe-jafe ñu dem sëriñ takkal leen ay gàllaaj xam nga. takk ay yu dul jeex xam nga gàllaaj day dem ba day xasaw. amul benn njëriñ boo xamante ni amul benn avancement boo xamante ni leen defal daal mais. toujours ñoom dañuy jàpp ne gàllaaj yooyu xëy na dina sotti seen biir mais bu ñu fi ñëwee ci kàttan yàlla dañuy tekki gàllaaj yi. di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci alxuraan ak sunna incha allah yàlla defal ko ci tawfeex incha allah. mais Djiby man dafa am benn affaire boo xam ne daf ma jaaxal. est-ce que doomu aadama mën naa jël nit noot ko ba du yëngu man affaire boobu ba tey daf ma jaaxal. waaw loolu en pagaille surtout ñun africains yi fii xoolal rek ñaata ñun li ñuy gën a tardé boo xoolee tey jii loolu la. mooy soxorante bi xam nga du ma dem doo dem xam nga. yooyu noonu fu bëri fii. kon loolu réellement am na. d'accord Djiby beneen affaire bi ma la bëgg laaj mooy Djiby yow ñeneen ñi li ñuy fajee pourquoi yow doo koy fajee yow pourquoi sunguf gaa ngi fi moo gën a gaaw Djiby petaaw yi moo fi gën a gaaw mais pourquoi yow nga taamu alxuraan rek ni doo ko wàcc. waaw dañuy sant yàlla rek parce que mooy comme li waa ji wax sànq rek daal day waxaat alxuraan mu jiitu mu mujj. Moussa man ci famille bu mag laa bokk ay fajkan lañ say maam ay borom xam-xam lañ ci côté boobu ay saaxil lañ mooy ay njabarkat lañ yoo xamante ni pour moom ku ko xam xamee ko sunguf ak fas. dama ko jàng ba maîtriser ko Moussa ki ma doon jàngal lépp mu nekkee ndaw avant may jàng alxuraan ni lii laa njëkk a jàng sama maam bu jigéen borom xam la nga xam rek yow boo xamante ni ñëpp a xam na. waaw Djiby yow xanaa bëggoo ay 4x4 bëggoo ay kër yu rafet loolu moo gën a gaaw pour may la xaalis. gaa yi te gaa yi ne alxuraan bi dafa yéex te yow nga nekk ci rek. alxuraan dafa yéex waa ji démb ak tey yéexu bu fekkoon tey jii moom ñi mu demoon tey jii sacrifice yi muy def gis nga seytaan tey nga xam ñu bëri day gis tey jii ñu defal la loo xamante ni seetlu rek ñi nga xamante ne dañuy def ay sacrifice wala di dund yenn di dem ci ay yenn sëriñ ñu leen def ay toujours ci firnde la ñu dëkk da lay avancé loolu tuuti nga yaakaar 1 mois 2 mois affaire bi neex nga yaakaar yow nga jékki-jékki daan waat daan mu garaaw toujours ci problème lañ dëkk. ah kon day am départ am frein. bu wéy yàlla moo ko wax seytaan amul kàttan mënul wéyal dara période lay doon day gis tey jii ñu digal la saraxu guro nga dem affaire bi xaw a dëgër nga ñëw ñu digalaat la saraxu ginaar nga jékki-jékki mu dëgër ñu digalaat la saraxu béy xam nga étape par étape bañ jékki-jékki ñu ne dañ lay samp mais yow sa bopp yow doo nekk parce que li lay manipuler seytaan. mais Djiby yow déjà internet bi surtout Sénégal TV ñu bëri dañ lay bàyyi xel ndax sa vidéo yi nga fa def yëpp ku ko seetaan danaan macha allah comme ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñi ngi nekk ci ay wàllu sunguf wàllu reen wàllu perte ñooñu lan nga leen mën a wax ñu ñëw pour ñu ñëw ci alxuraan ndagam yéex na sax mais ñu delluwaat ci alxuraan. alxuraan yéexul Moussa. waaw mais nit ñi ñëwoon dafa yéex moo tax man may laaj man xaw ma. waaw seytaan moo leen nax rek. amoon na seytaan moo leen nax te aussi tamit doomu aadama nit dëgg-dëgg yàlla bu la joxee xel deseetu la dara. am na loo xamante ni ñun war nañ cee bàyyi xel mooy seytaan yi jiitewuñu du suñu yàlla mooy suñu borom. yàlla moo ñu sàkk la ñoom moo ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun kon ñoom lépp lu ñuy def jëfu caay-caay yi def te yàlla nee nañ tamit suñu noonu la mais pourquoi ñun ñuy topp suñu noonu ñun ñi ñuy diriger pourquoi
kon jàpp nga ne seytaane suñu noonu la. suñu noonu la te moo am yow xam nga ci dara. ah mais gars yi dañoo jël seytaane teg ko ci kanam ni affaire bi moom la. mais xoolal après jël yàlla léegi teg ci ginnaaw. léegi nga xool ñi topp seytaan fu ñu mujjee ak ban leer ngay gis ci ñoom ak ban iman toujours ci fitna ku ci gis ci moom ñoom tey jii soit jël nañ sa benn doom sacrifié ko soit mu doon ay genre mungal wala mu doon ay genre nit yoo xamante mooy loolu. xam nga wala ngay sacrifier sa baaraam wala genre te loolu ëllëg yàlla dina la ko laaj. tey jii ñun nañ xam ne ñooy dund mais dee dafa am surtout ñi nga xamante ne ay fajkat la. yow moo xamante day am te ëllëg tamit ñun kese ak suñu bàmmeel xaalis bi ñu mënta lekk moo xam dërëm la moo xam ñaar dërëm la yàlla dinañu ko laaj. waa ji bi kon yàqante nag yàqule. mooy alal jooju di ñooy virite loolu lay demee tamit virite boo xoolee ñoom toujours ci fitna la ñu def. waaye ñun nag alhamdulilah ñooy sant yàlla. barke alquran mooy lépp. nit lépp doon mënta am ñaanal yàlla am barke ak sutura. wallahi luñ bëggoon 4-4 tey am nañ ko. Jibi yow Jibi loolu da nga koy kii nii rek da nga koy defalee gars yi nii rek mais man dama gis ni yeneen gars yi ma gis yeneen sëriñ yi may dem yëpp gars yi ay 4-4 lañu yor ñi ay kër ñi ay xaama mais yow chaque jour yaa ngi fi sa roq bi toog yor say alxuraan bi rek di dóor mais gars yi wala est-ce que amoo ay 4-4 ci àll ba teg ko fa ñëw fii quoi teg ñu di ñu dóor Jibi. non non sant yàlla mooy nit dafa am loo xam ne ko war a moytu. mooy cat baaxul. cat baaxul te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëri nañ ci xeetam ñi nga xamante ni yàqul nañ cat moo tax ñu yàqul. te aussi ay ndaw lañ. di nekk suñ kanam dafa bëri. te dañuy yor ay waajur te seen conseil la ñuy déglu. ginnaaw bu ñu tegee lépp ci alquran ak sunna topp suñu borom subhanahu wa taala dañuy déglu tam suñu ndigal waajur. ak même bu fekkee dañoo beru nekk seen liggéey bopp mi lépp ñuy def dañ ci diisoo suñuy waajur. kon ñun dañu am conseil yoo xamante ne moom dañuy demee. aussi tamit àdduna ñenn ñi dañ leen naxee ndax 4-4 dañ leen naxee ndax kër gu rafet mais barke amaan na néew fa. léegi la ngay xool nit ki nga xamante ni yàlla da ko jox as tuut mais barke ma ngi fi sutura ma ngi fa. xam nga bañ a yàkkamti daal dafa baax. ñun lépp ñuy def tam incha allah toujours ndànk-ndànk la ñu doon ba yàlla ñu def incha allah. kon Jibi yow yàlla def na ne yow kon bokkoo ci sëriñ yi nga xam ne dañuy ñëw ci ñoom nan boo ma joxee lii ma defal la xaalis nga am lii nga am lii yow bokkoo ci sëriñ yooyu. sëriñ yooyu bu ñu ko amoon defal ko seen bopp ñoom bu ñu ko amoon defal ko seen bopp dangay gis tey jii ñenn ñi yor ay jaaro di naan jaaro yi waaw boo ko takkee da ngay am xaalis moom la jël jaar yi takk ci biir loxoom. d'accord bu fekkoon yooyu noonu day tax moom mu am xaalis. jël lépp takk ci biir loxoom. loolu noonu may ko xaalis. nit ku nekk mooy li may wax rek yàlla bind li nga am ne ñeenti weer sa biir yaay li nga war a am soit muy gaaw wala mu yéex mais li nga war a am laa ko leen li nga war a am moom incha allah rabbi di nga ko am mais yenn yàkkamti yi jaru ko. yenn yàkkamti yi jaru ko dafa gàtt du dara. yàggul dara xam nga mais l'essentiel lépp looy lekk ne doon lu lew. parce que ëllëg du añ du reer mais du matu sóoraal. te nit ku nekk ëllëg sa bàmmeel amul yaay amul papa amul kenn sa jëf rek dafay fekk. kon lépp lu ñuy mën a liggéey ak lu mu mënti doon nañ ko teg ci dëgg parce que dëgg rek moo wóor. dëgg te ci li ngay liggéey tamit boo bëggee mu barkeel aussi foog nga teg ko ci yoon incha allah. faaw nga teg ko ci yoon waaye Jibi xam nga ne yow ba tey du mu la mën a bàyyi. Jibi maa ngi gis nga yor ay produits fii ci kaw table bi. gis naa ci yu bëri mais moo kon xam produit yan genre produit la. waaw produit yuy may xaalis la wala. waaw mooy comme li ma la wax rek alquran moom bàyyiwul dara. yàlla moo ne jël na alquran mu doon shifa. nit ñi itam di delloosi suñ bëggee mucc nañ delloosi yàlla moo gën ku delloosi loolu yàlla ne da ngay perte ñu moo di xërëm yi téere yeeg fas yeeg pettaaw yeeg yooyu ku ko mootul jaxannama nga jëm de da ngay sonal yi nga jaxannama àdduna am na ku ko mootul léegi fa nga jëm. nan nga mën a wax. mooy loo xamante ne li leen di faj. risque ngi fi ubbeeku ngi fi lépp a ngi fi alhamdulilah nit ki moom bu fekkee rab moo la jàpp wala affaire cheytaan wala affaire liggéey yooyu bu deñee sa yaram moom ala kulli haal lu nga war a am rek lay am incha allah. mais da ngay dégg ñenn ñi dañuy toog naan dañuy yokk wërsëg subhanallah jël kàddu suñu borom xam nga jël li nga xamante ne suñu borom moom moo ko moom ñu naan ñun dañ koy def dèjà am na bokkaale yoo xamante ni dafa garaaw kon ñun foog ñu def attention ci yéen parce que bokkaale fii yéeme te yàlla leen mën na jégal lépp mu des bokkaale te ñun ñii di faj nañ def attention bu fekkee dañuy jàng alxuraan dañ xam ne carrément kon lu ñu def buñ ko tegu ci yoon alxuraan mooy ñuy rëbb parce que yàlla leen ala laanatullahi ala zalimin yàlla leen te ala al-zulmu zulumaatun yawmal qiyaama
yàlla neen tamit ci alquran ala laanatullah ala kaafiriin yàlla rëbb na koy fen rëbb na koy tooñ te ku def loo xamante ne waroo koo def xam nga ëllëg tamit jàppale dañ ko lay suñu borom kon def ndànk dafa baax incha allah bii nii au courant la boo xamante ni dañ ko composé mocc ko incha allah bépp blocage bi nga xamante ni dafa nekk ci nit wala mel ni ay cheytaan wala ay mel ni ay rab wala genre mel noonu bii nii incha allah li lay sangoo ci kàttan yàlla cheytaan ñemewu ko incha allah te incha allah rabbi yàlla dina ko defal tawfeex bu baax a baax ci kàttan yàlla. bii nii pour ñi nga xamante ni aussi parfois dañuy sentir parfois wàllum farro nga xamante ni parfois bu ñu yaakaaree comme parfois nit dig leen dañ lay war a takk nga jékki-jékki xam nga affaire bi di yàqu daal yu bëri wala ngay tëdd guddi di gént sëy yenn sëy yu bëri bii ak bii moom baax na ci trop macha allah bii pommade la boo xamante ni ñoo ko composé xam nga à base de qualité la mais macha allah efficace na trop te boo koy def incha allah yenn tremblement yi yenn affaire yu bëri yoo xamante ni blocage de serre ci kàttan yàlla incha allah yàlla dina defal tawfeex bii nii mooy poudre magie bii nga xamante ni day weexal bañ incha allah moo xam ñi nga xamante ni seen bëñ day metti wala di am ay bëñ parfois yu nàcc wala di tilim di kat yenn gat yi bii nii baax na ci trop incha allah yii nii mooy joni yi nga xamante ni dafa efficace ci côté góor mooy góor bi nga xamante ni dafa tële bi nga xamante ni bu jimee jabaram day gaaw yeeg wala genre mel noonu baax na aussi si góor bi nga xamante ni tamit aussi kàttanu ndoxam dafa xaw wàññeeku bii baax na ci trop macha allah bii nii poudre la boo xamante ni poudre hémorroïde la xam nga efficace na trop xam nga ci ki nga xamante ni aussi hémorroïde da ko jàpp moo xam hémorroïde interne moo xam externe la am pommade aussi bu fekkee externe bi bu ñu koy jox incha allah rab pour dindi nekk ci moom. yii nii poudre la pommade la boo xamante ni pour ñi nga xamante ni dañuy am ay bopp yoo xam ne dafa am ay leel wala genre mel noonu wala karaw yuy dagg bii nii efficace na ci trop incha allah. bii nii mooy fenugrec mooy xulba mooy garab bi nga xamante ni antibiotique la baax na ci ay diabétique baax na ci nit ki nga xamante du am appétit baax na ci nit ki nga xamante ni aussi day nàmpal te du am soow baax na ci nit ki nga xamante ni aussi dafa bëgg yaramam yokk moo xam hanche wala moo xam ween daal incha allah bu koy jël moom ci kàttan yàlla incha allah dina am tawfeex bu baax a baax. bii nii mooy joni pour traitement bi nga xamante ni aussi parfois ñenn ñi dañuy am éjaculation précoce bii efficace na trop incha allah bu ko jëlee ci kàttan yàlla yàlla dina defal tawfeex incha allah. bii nii pommade la boo xamante ni pour ñi nga xamante ni seen tànk yi day ñagas wala seen loxo di wow bii nii efficace na trop wala seen yaram bi am yenn picc yi incha allah bu koy diw ci kàttan yàlla incha allah yàlla dina defal tawfeex. bii nii savon la boo xamante ni efficace na ci ñi nga xamante ni dañuy am parfois ay picc yu nekk seen yaram wala ay taches efficace na ci trop incha allah te base de plante la te bu koy sangoo incha allah dina gis day seetal deret yëpp ci kàttan yàlla incha allah te dina am teint bu rafet ci kàttan yàlla incha allah. waaw sëñ Djiby ñun buñ la déggee ak li nga xam ne macha allah joxe nga ko ci produit yi xam naa nag dootu ñu la téye lu yàgg mais ñi nga xam ni ñi ngi fii nan nga leen di conseiller ñu nekk ci njabar gi nekk ci takkum bi nekk ci affaire yi mu métti yi nga xam ni coono àdduna bi yëpp ñoo ko teg seen bopp te boo waxee ñu ne yàlla la. waaw mooy li ma la wax rek cheikh bi xam nga yàlla moom wax na lu leer ci alquran te même bu fekkee jàng nga alquran toujours yaay dégg ñeen ñi borom xam-xam yi nga xamante ni ñu ngi toog di leeral chaque jour te amaana ba ñu leen doon déglu topp tamit li ñuy wax tamit ñu teg ko fu ñu ko war a teg ci kàttan yàlla dinañ moytu yu bëri ñi nga xamante même bu fekkee jàngoo di nga xam carrément ñoom li ñuy wax fu ñu ko teg te di nga moytu bu fekkee xamoo aussi tamit borom xam-xam bu la jegee mun nga dem laaj ko te boo ko laajee tamit nga xool tamit ndax dëppoo na ak lii nga xamante ni alquran moom la wax incha allah boo ko toppee ci kàttan yàlla di nga am tawfeex mais en fait bu may conseillé mooy nañu muur suñu cër ñoo xam ne seytaan tamit instant bi bëri na doole trop te zaman bi ñu nekk nii boo ko xoolee war nañu mën a delluwaat suñu xel ci yàlla parce que ñoo ngi ci dernière àdduna presque boo xoolee ñoo ngi ci axiru zaman rey yi bëri na tooñ yi bëri na sacrifice yi bëri na te xam nga nit ñi def mel léegi dañuy gën a concours ku gën a ñeme yàlla surtout ñi nga xamante ni dañ naan ay fajkat lañu bëri na ay dóorkat yoo xamante aussi mooñ ci mais ku ci def attention moom incha allah xam nga di dem ànd ak sa xel ci kàttan yàlla kenn du la nax parce que alquran moom mooy wér te alquran tamit aussi moom mooy faj te ku ko topp tamit incha allah tamit doo di daal doo yaafus daal incha allah. beneen affaire bu may conseil tamit nañu góorgóorlu di ànd ak njàpp di góorgóorlu di julli waxtu juróomi surtout fajar gi boo jullee pare nga def say doigt incha allah.